ko loo wax mu ne ko waaye yàlla jo yalwaan mu ne ko la yàlla kon nii lay def waaye daal di firi dara ji ne ko xoolal waaye Sëñ Bàmba ji moom ni ko Sëñ Bàmba def te ngay ñu waayoo ki ma waayoo moo gën te kooku am na tawfeex ba waayoo Sëñ Bàmba mujj na ñu di ko rang ba Seex bi di laaj kelekum doon ñu ne ko mooy ka waayoo woon yàlla nga ne ko na waayoo sëñ bi mu ne ko yaakaar naa bu ko defutoon du am leen waaw du am fu mu yem bés bu set damay tedd fii ne soo gisee coow lu bari lépp mooy teraangay Sëñ Tuubaa yii gaa yi toog muy dox ci Sëñ Tuubaa rek nga koy gisee toog fi nga toog muy dox waaw léegi nag kenn day laaj ma looy liggéeyee ma ne ko toog muy dox mu ne ma luy loolu ma ne ko toog muy dox bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf alanbiyai walmursalin nabiyina wa habibina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokki ginnaaw bu ñu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom yéen taxaw seetlu ñu def ci vidéo bi nii vidéo bi ka ciy wax bokk na ci ñi nga xamante ni ay coronavirus lañ ci biir Sénégal ñi nga xam ni ñooy tasaare bokkaale ci biir Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñooy jël place yu yàlla jox ko mbindeef teg ko nag ci ay nettali ak i sos ak i wax yoo xam ne tegul fenn man ci lu muy wax laay commentaire ak la mu toxal ci sëriñam ak la mu toxal ci Cheikh Ibrahima moo ko wax ci loolu laay wax ja wër na wala wërul lu mu toxal ci moom wër na wala wërul kooku yàllaa xam mais ci lu muy wax laay commentaire. ñëw ba tim ko ne ko loo wax mu ne ko waaye yàlla jo yalwaan mu ne ko la yàlla kon nii lay def waaye daal di firi dara ji ne ko xoolal waaye Sëñ Bàmba ji moom ni ko Sëñ Bàmba def te ngay ñu waayoo ki ma waayoo moo gën te kooku am na tawfeex ba waayoo Sëñ Bàmba mujj na ñu di ko rang ba Seex bi di laaj kelekum doon ñu ne ko mooy ka waayoo woon yàlla nga ne ko na waayoo sëñ bi mu ne ko yaakaar naa bu ko defutoon du am leen waaw comme boo xoolee vidéo bi moom mu ngi ciy wane ni sëriñam moo gën a foor yàlla nekk ak sëriñam wala féete ak sëriñam moo gën a foor féete ak yàlla ndax dégg ngeen wax ci la ci gën a doy waar ñi koy déglu taluñoo utiliser seen xel waaye ñu nga kontaan ci wax ji ñu ngay ree ñu ngay xàkkataay ñu ngay muuñ lan moo leen kontaanloo ndax seen sëriñ de lañ ne waayam moo gën waayu yàlla seen sëriñ lañ ne waayoog seen sëriñ moo gën waayoog yàlla loolu moo leen kontaanloo ñuy reetaan mbokk yi fii nii mbokk yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon yéefaru démb yi àgguñu woon ci bokkaale bi nga xam ne tey julliti tey àgg nañ fa ndax yéefaru démb yi ñoom dañ daan jaamu yàlla di jaamu yeneen xërëm mais jëluñu woon seen xërëm yi teg ko ci kaw yàlla mais tey lu ñu gis mooy ñuy woote woo jullit tey dañoo jël seeni nit jël seeni sëriñ teg ko ci kaw yàlla borom bi subhaanahu wa taala vidéo bi amul benn xam-xam boo xam ni war nañ ko fi wax di ko dajji soo yaakaar ne leer li ma yitteel mooy comme que ñi ay waxkat lañ fa ñu féete nit ñi di leen déglu nañu taxaw ñu leeral seeni ñomme ñu moytuloo nit ñi gis ma fi xam-xam boo xam ne war nañ ko fi wax war nañ ko fi dajji nañu xool sëriñam boobu tey muy jël di ko teg ci kaw yàlla bu dul woon ak yàlla sëriñam boobu du exister sëriñam boobu bu nekkee ba ñu xam ko ka ko nekkal mooy yàlla ka ko amal mooy yàlla yàlla jaarale ko ci ay waajuram mu am papa am yaay am ay doom mu doon dund di dox comme nit ñi nañuy doxee di lekk comme nit ñi nañuy lekkee di naan comme nit ñi nañuy naanee di faj seen aaju comme nit ñi dañ daan fajee seeni aaju ba àppam jotee yàlla jëlee ko fi ñu daal di koy muur juróom-ñaari perkaal daal di koy gasal pax sëriñ bi mënul sax suul boppam maanaam dañ ko téye suul ko sëriñ ba mu faatoo nooyuwul yënguwul bu doon moom kese kenn du ko suul bu doon ci moom la des mënul yëkkati boppam suul boppam déedéet daa am ko gas kàmb kii tee loxo kii tee tànk ñu yenu ko dugal ko ci pax suul tey kooku ngeen bëgg a jël tey ne waayoog moom moo gën waayoog yàlla ndax jàpp ngeen ni sëriñ boobu la mu am boo waayoog moom sax yow da ngay développé yow boo waayoog moom yow da ngay ubbeeku ba sax ubbeeku mooy gën sax ki nga xam ne moom moo waayoog yàlla borom bi subhaanahu wa taala mbokk yi xoolal ñii fu ñu àgg ci xeetu bokkaale xoolal fu ñu àgg léegi dañuy bokkaale léegi daf ko mbégte daf ko ay reetaan daf ko victoire diwkat bul waayoog yàlla kaay waayoog sëriñ bi ndax boo waayoog sëriñ bi moo gën nga waayoog yàlla ndax boo waayoog sëriñ bi ci ngay gën a ubbeeku que boo waayoog yàlla waaye nag genre yi lii rek lañ mën a wax lu tax ndax amuñu xam-xam boo xam ne mën nañ ko jox doomu aadama yi parce que xam nañ sénégalais yi xam nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tariixa ngëm bu ñuy gëm xam nañ la ñu bëgg a dégg ba ñu ñëwee la ñuy bëgg a dégg loolu lañ leen di wax bu ñu demee ci ñi nga xam ne dañoo gëm ni duñu julli duñu woor daganal leen indi ay wax yoo xam ni day gën a dëgëral la ñu nekkee
bu ñu demee ci ñi nga xam ni dañoo gëm ni lépp loo gis yàlla la ñu wax la ñu gëm dëgëral ko fépp fu ñu dem dañuy xool mbooloo mi ña fa nekk ñan la ñu wax la loolu gëm ñu wax la ñooñu gëm ndax ay waxkat lañ làmmiñ lañu yor rek di ratatatatata di wax duñ ne yàlla nee na duñ ne yonente bi nee na lu ñuy wax yëpp diw nee na diw ba mu fekkee diw benn waay ñëwoon na ci diw benn waay romb na diw yooyu rek mooy seen nettali jamais ñu indil la aaya teg jamais ñu ubbi ab téere jàngale ko ba mu jeex ndax xamuñu ko aslan bañ nañ ko ba nee nañ ñoom toog muy dox mooy seen liggéey maanaam toog muy dox wala wax muy dox nañuy wax rek di ubbeeku di tararari du am fu mu yem bés bu set damay tedd fii ne soo gisee coow lu bari lépp mooy teraangay Sëñ Tuubaa yii gaa yi toog muy dox ci Sëñ Tuubaa rek nga koy gisee toog fi nga toog muy dox waaw léegi nag kenn day laaj ma looy liggéeyee ma ne ko toog muy dox mu ne ma luy loolu ma ne ko toog muy dox. léegi nag loolu nag jaral na leen lu nekk bu yeboo nañ jël yàlla jël seen tànk dëgg ko yëkkati seen sëriñ seen yoon newu ci bu yeboo ñu ne sëriñ bi mooy yàlla seen yoon newu ci en tout cas ñoom nañu wax moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li ma gën a ragal ci yéen mooy lu nekk seen diggante ñaari tuñ ak seen diggante ñaari tànk bu ko saxaabi bi ñëwee ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj nasiha daf ko ne téyel ma sa làmmiñ bii di ko laaj pour mu conseil ko da ko ne téyel ma sa làmmiñ bii ndax làmmiñ bépp musiba buy génn ci làmmiñ lay génn ñi nag mooy ñooñu xoolal xeetu bokkaale bi amul kenn kuy toog ba xalaat waa kii moom la muy wax waa kii yàlla la jël de teg ko ci kaw sëñ bi déedéet comme que sëñ bi lañ ne rek moom moo gën waaye yàlla rek ñoom seen yoon new ci jéem ñu sax xool sa sëriñ kan moo ko indi ci kaw suuf sa sëriñ kan moo ko nekkal sa sëriñ kan moo ko dundal sa sëriñ ndax jaarul ci xale sa sëriñ dafa jékki-jékki rek ne cëpp ñëw sa sëriñ am xale la woon yàlla di ko teete muy màgg di dem am fukki at am fukki juróomi at nekk waxambaane di màgg ba am njaboot yow kooku lépp lu mu mënta ne ak lépp loo xam ne maanaam existence am bu du woon yàlla du am ba tey nga koy jël di ko teg ci kaw yàlla comme seen woote yépp loolu la ñëw leen ci sëñ bi bàyyi leen fële yàlla ndax wax ji moom leer na loolu lay firi subhaanallah yàlla borom subhaanahu wa taala nee na wa man yatawakkal ala allah fa huwa xasbu képp koo xam ni wakkilu na ci yàlla doy na ko mu ne wa ala allahi fa tawakkalu in kuntum muminin na ngeen wakkilu ci borom bi bu fekkee aji gëm ngeen kii nee na déedéet bàyyi loolu demal ci sëñ bi mbokk yi sëñ bi ban privilège la am boo xam ne yeneen borom xam-xam yi amuñu ko man loolu laa bëgg xam ban privilège la am yoo xam ne yeneen borom xam-xam yi amuñu ko saxaabatul kiram ñu doon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga Sénégal lañ lay wax ne la lu ñu leen mën a wax rek mooy sëñ bi jàmbaar la tubaab bi jàpp nañ ko yóbbu nañ ko si géej ok amul fenn fu leen nettali ne ay jaasi jóg na gorante na gor na ñii gor na ñee saxaabatul kiram xare badar uxud tabuuk xunayn ahzaab mbooreemi xare yooyu saxaaba yi ay jaasi lañ doon gorante dañ doon jàkkaarloog yéefari di gorante ak ñoom ay jaasi bu fekkente ni li yépp ñuy wax maanaam melokaan bi ñu jël jox ko sëñ bi ba teg ko ci kaw yàlla lenn mooy seen preuve lenn mooy seen wax ci loolu fu ñu ko teg lenn la mooy jàmbaarloon ak tubaab bi ndax saxaabatul kiram ñoom dañoo jàmbaarlooru ak yéefari ci weeru koor saxaaba yi nekkuñ woon ci kaw ndox de nekk ci boto saxaaba yi ci ay doj lañ nekkoon ci ay xeer ci weeru koor fu jant bi di tàngee jër ci ay doj yu ay xeer yu tàng jër ñu jàkkaarloo noonu di doonante jaas nga gis ay baat yu ñuy gor nga gis ay loxo yu ñuy gor nga gis ay tànk yu ñuy gor deret di walangaan fu ne ñun ñooy saxaabatul kiram saxaaba yi dañ leen doon jàpp ñenn ñi ndax gëm bu ñu gëmoon lislaam di daggate seen yàpp yaram benn par benn naan leen ndax bëgg nga lu ñu lay def nii ñu koy def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu naan man Muhammad bëgguma sax mu toog këram ab dëj daal di koy jam Xabbaab ibn Arat tëgg la woon ba mu duggee ci lislaam noonu rek koo fekk fa mu nekk bool bi nga xam ne moom la doon tëggee mu tàng jër nekk weñ lañ jël daal di koy teg ci lex bi Bilaal ibn Rabaax ci naaj bu tàng jër lañ ko diri jël xeeru bu tàng jër ñëpp xam nañu xeeru màkk nu muy mel jamonoy tàngaay teg ko ci kaw dënn bi mu koy lakk mu naan ahadun ahad kenn la ndax seen sëriñ def na lu gën a metti lu saxaabatul kiram yooyu def laa wakalla wallahi xaajul saxaaba yi la ñu dund xaaj ñu koo dund Abdullah ibn Mas'ud ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fësalee daawaam mu taxaw kaaba di woote ay noppam lañu dagg comme ñëwee ci yenn riwaaya taarixiya ay noppam lañu dagg yéen seen waaye ci kaw bato lañ ko teg bato bi dox ci kaw ndox bu dee ci vraie histoire bi nag laay wax man nag yoo xam dañ ko cee doon li indi ay yeneen affaire dugal lii génnee lii seen sëriñ boobu ban privilège la am boo xam ni maanaam saxaaba yi amuñu ko nitu yàlla yi amuñu ko seen sëriñ ban téere la bind boo xam ni ñoom imaam Malik binduñu ko wala borom xam-xam yëkk jiitu binduñu ko imaam Ahmad musnad la bind musnad boo xam ne day jël waxu saxaaba bu ne saxaabi yi bu ne mu teg ko côté ñaata saxaaba ñoo amoon ay junni
mu bind ko ci ay tom yu dul jeex tey ki ngeen di jël teg ko ci kaw yàlla ay abyaat la bind tey ñaata xale ñooy bind ay abyaat ñëwal fii ay xale ñoo lay teel bindal ci benn jour ñu bindal abyaat yu dul jeex imam Malik Muwatta la bind Muwatta boo xam ne dañuy dellu ci moom ci wàllu fiqh Ibnu Taymiyya ñaata téere la bind Suyuti lépp la bind na ci lu nekk keneen ak keneen lan la seen sëriñ bind loo xamante ni borom xam-xam yi ko jiitu binduñu ko ba ngeen ne sëriñ bi tey waaye moom moo gën a waaye ak yàlla sëriñ bi moo gën a yàlla yenn dof yu bon yi yenn yéefar yi ñun kuku taxaw naan sëriñ bee sàkk yàlla mbokk yi nañu yeewu ci ñii nañu yeewu ci waxkat yi wallahi alazim ku topp ñii ñu sànk la ci yoon bu jub bi ñii bokkaale la ñuy def ñii la ñuy def mooy la yàlla wax ni ku ci faatu du la ko jéggal inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha kuy bokkaale ki yàlla ba faatu ci loolu yàlla du la jéggal mën na jéggal nag benn bakkaar bokkut ak bokkaale mooy comme lii waa ji def waayoog sëriñ bee gën a waayoog yàlla nee na boo faatoo gëm-gëm boobu du la jéggal moo tax boroom xam-xam yi ne hadihi l aaya azamu aaya fi shirk wa axwafu aaya fi shirk wa arja aaya fi tawxid ñu ne aaya bii nii borom bi wax ni yàlla du jéggal ku koy bokkaale bu faatoo ci loolu boroom xam-xam yi ñu ne aaya bii de mooy aaya bu gën a màgg ci shirk ñu ne wa axwafu aaya fi shirk mooy aaya bu gën a ragallu ci bokkaale ndax yàlla nee na du ko jéggale mooy Hamza Jaxate mi lu muy wax nii mooy naan sëriñ bi mooy yàlla waayoog sëriñ bi moo gën a waayoog yàlla boo waree wax bu soobee yàlla ne bu soobee sëriñ bi ay sëriñ bi moo ñu moom ay sëriñ bi moo ñu sàkk ay sëriñ bi kenn la sëriñ bi moo ñuy ramm moo ñu dugal ajana yii xeetu bokkaale yii yàlla dee na ku ci faatu du ma la jéggal inna allaha la yaxfiru an yushraka bi moo tax boroom xam-xam ñu ne aaya bi moo gën a ragallu ci shirk dafa ragallu parce que ku dee ci bokkaale yàlla du la jéggal ñu ne wa arja aaya fi tawxid aaya bi mooy aaya bu ñu gën a yaakaar ci waa tawxid mooy ñi nga xam ne duñu bokkaale ndax ñooñu yàlla dina leen jéggal loolu ngay déggee ci aaya bi mafhumul muxaalafa bi ndax yàlla bu ne du jéggal ñi nga xam ne dañuy bokkaale mooy ñu dul bokkaale yàlla dina leen jéggal mbokk yi keroog yawmal qiyaama bokkaalekat yi ak sëriñ si nga xamante ni ñoom lañu def yàlla nee na keroog yawmal qiyaama izaa raa alladina ashraku shurakaahum qaalu rabbana haulaai shurakauna alladina kunna nad'u min dunik fa alqaw ilayhim alqawla innakum la kaadibuun keroog alaxira gaa bu ñu taxawee ak ñañ daan bokkaale ak yàlla moo xam ay sëriñ la moo xam ay xërëm la moo xam lu mu munta doon ñu ne yàlla ñii kat ñoo nekkoon suñu gaay yi nga xamante ni ñoom lañ daan woo ñoom lañ la daan booleel ñoom lañ la daan tollaleel ñooñu daal di tontu sëriñ yeeg yu mel noonu tontu ne innakum la kaasibuun da ngeen di fen musuñu leen wax ngeen jaamuñu wallahi àllaaxira la nit ñi di toog fii ci àdduna mu neex nga ndekkee sa mbur ak nambe añ sa ceebu jën toog jàkkaarloog nit ñi di wax la neex dafa yomb trop di tatatati rek di wax waaye keroog yawmal qiyaam ngay taxaw keroog yawmal qiyaam sa sëriñ am na lu ko doy li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi keroog àllaaxira nit ku nekk am na loo xam ne moo ko doy doo gis sax sa sëriñ doo xam sax fa mu taxaw doo xam sax fa mu nekk ku nekk nafsi lay wax ku nekk sama bopp lay wax toog rek di ubbeeku rëy laat mi sëñ bee gën nangam sëñ bee ñu sàkk waayoog sëñ bi moo gën waayoog yàlla ay kalaam faadu yoo xamante ni teguwul fenn parce que yaa ngi toog ventilo mu la ëpp nit ñaa ngi la tiim xam nga ni boo paree sa poche day fees ngay ratatati di wax jàpp ni loo lay dund bis dina ñëw dinañu la suul di nga faatu ñu muur la juróom-ñaari perkaal nga daal di dekki def yaram mu neen wallaay su boobaa ngay xam dëgg su boobaa ngay xam ni lu gars yi di wax su boobaa ngeen di xam ni lépp dëgg la mais nag adduna dafa neex nag adduna boo fi nekkee ba desaan da ngay fàttali da ngay dee wallahu mustaan comme mbokk yi nañu moytu wax na ci waxam mu ne ña jàngi woon ba ñu ñëwee sëñ bi leen gàgganti dama koy laaj sëriñ boobu muy wax ne jàngi woon bu ñëwee sëñ bi gàgganti leen ban téere la bind ci xam-xam lii yëpp dañ koy wax pour neenal ñàng parce que ñoom jàng arrangé wu leen parce que dem jàngi ba xam diine ñooñu bu ñu ñëwee dañuy yàq seeni plan maanaam dañuy yàq seeni dil ndax ka jàngi moo mun a ñëw xam seen caaxaan yi ñu nekkee moo tax dañuy neenal ñàng mun naa la wax sëñ bi ka jàngi woon ba ñëw sëñ bi da koy gàgganti maanaam neenal ñàng mooy la bëgg a gëmloo mooy jàng daal am na lu ko gën maanaam mun nga bañ a jàng nga gën a xam ku jàng loolu di ay caaxaan. jàngoon ba ne ar itam ndax ña jàngi woon buñ dikkee moo leen di gàgganti. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp yàlla na ko iqra jàngal. Sëriñ Touba dafa jàngi dafa dem Mauritanie jàngi dem na Mauritanie jàng na. am na ñu ne jàng na ci papaam am na ñu ne dafa jàng toogul rek ñu sol ko xam-xam dafa jàng dafa dem jàngi doog am xam-xam lu mu bind ci xam lu mu xam ci luga ci làkku arab ak yooyu da koo dem jàng da koo jàng toogul rek ñu sol ko histoire nettal na loolu ñëpp xam nañ ko nga toog naan noo sëriñ diw xaw ma Cheikh Ibra jàngiwul waaye ku ñëw mu gàggandi ko Cheikh Ibra ban téere la bind ci xam-xam comme ñii ñu ngi nii ñi ay nit lañ yoo xam ne daal ay nit yu doyadi lañ yoo xam ne toog rek di wax nit ñi nag comme que nanguwuñu yeewu ak ñun dañuy wax rek ku amul argument nag li nga mën rek mooy saaga bu ñu lay argument yi leer ci alquran ak sunna saaga ndey ngay def xaste menacé
kese ngay mën ngir yàlla ubbi leen seen maay nii ubbi leen seen bopp xalaat leen tuuti jar mbir mi boo jàngul sax boo xalaatee tuuti rek nga dindee ko mais wallahu mustaan yàlla ñu yàlla sàmm hada wallahu alam wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina muhammad